asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nettali benn waay boo xam ni ab docteur la di wuyoo ci turu docteur Hicham di ko jàmbaar di ko xereñ ci wàllu liggéeyam waaye nag mu bari lu muy dem séminaire lool benn bés séminaire bu jàmp bett na ko mu war caa dem te sax dana ca amaale diplôme ngir xarañte ak liggéeyam ca la waaxoo dem aéroport jël avion war faa dem nag waaye nag ci biir avion bi déclaré nañ ni kat avion bi am na jafe-jafe kon dootul mën a àgg ca dëkk ba kon aéroport bi mu njëkk a jot daf cay wàcc ngir jafe-jafe ji ko dal docteur bi dem ca ñu nekk ca aéroport ba ni leen man dey ab docteur laa sama des fii day wecc ay bakkan yu bari te yéen ngeen bëgg ma toog fi fukki waxtu ak juróom benn loolu duma ko man waa joojee muy waxal ni ko gannaaw dangaa yàkkamte te demee na noonu man ngaa luye oto dem ndax fa nga jëm ak fii ñetti waxtu dong la ci ab oto docteur Hicham ni ko d'accord naa moom ci la génnee luye ab woto war a dem ca dëkk boobee muy dem ci yoon wi nag asamaan si xiin na xiin gu metti di dënnu ànd ak taw ba sax docteur Hicham mënatul gis fi muy jaar yoon wi lëndëm na ndax ay dënnoo ki melax ak taw bu bari waaye nag muy dox ndànk-ndànk rekk di tañaxu di dem ba xam dana àgg bi mu demee lu mat ñaari waxtu mu gis ni moom kat yoon wa sànku na waaye mu gis ak kër gu nekk ci yoon wi mu daldi cay wàcc fëgg bunt ba nestut ci la dégg soxna su mag ni ko waaw bismillah kooku di fëgg na jàll si bunt bi day tëjuwul docteur Hicham puus bunt bi daldi ubbi dugg daldi nuyu soxna soosee mu fa fekk soxna sa fay ko docteur bi ne ko dama bëggoon nga aan ma téléphone ma woote ndax man dama am jafe-jafe ci àll bi soxna si reetaan ko ni ko xanaa gisoo fi nga nekk fii amul courant amul téléphone amul dara café day mi ngi fi nga naan am na lekk gu fi des nga lekk ndax nga mën a dëgëraat docteur Hicham sant ko gërëm ko daldi jël loola commencé jëfandiku nag ca lekk ga nees tuuti mu seen soxna si nag di jullee ka jaamu yàlla waaye nag gis na xale bu tëdd foofee cib lal tëddaay bu yàgg te yënguwul benn yoon soxna si nag di julli rekk waaye di ñaan ak ñaan goo xam ne ñaan gu gudd la lool ba jaaxal sax docteur Hicham docteur Hicham ni ko waaw yow soxna si day gis naa sak mbaax ak ni nga ma taxawoo ni nga ma jàppale du ñàkk sax yàlla dina nangu sa ñaan gii ngay ñaan soxna si ne ko yow de ginnaaw dangaa jaaxle la jaadu ci man mooy ma jàppale la rek dimbale la sama warugar laay def samay ñaan nag yépp yàlla nangu na ko ba mu des benn ñaan docteur Hicham ni ko waaw ñaan googi yàlla nangoogul gan ñaan la soxna si ne ko gis nga xale bii tëdd fii day ndeyam ak baayam kenn dundut ci dañu ma ko bàyyee nag ba mu nekkee xale ma yor ko ba léegi waaye nag feebar dal na ko ci xolam muy feebar bu metti fu ne yóbbu naa ko fa nag faj ko jafe lool waaye wax nañu ma ni am na docteur bu ñuy wax docteur Hicham ca dëkk sàngam moom rekk a ko mën a faj te foofa nag alal ju baree fay dem ak coono bu metti te man mii mag laa mënuma faa dem te awma alal ma dem nag di ñaan sama borom ngir mu yombal samay mbir ndax xale bi bañ a dee samay loxo lii la yàlla nangagul docteur Hicham tàmbali di jooy ni ko sama yaay booy sa ñaan gi nangu na kon sa ñaan gii ndeke moo amal jafe-jafe sunu avion ba moo tawal asamaan si tey ba wommat ma ba ma agsi fii sa kër borom bi nangu na say ñaan kon yéen samay mbokki jullit loo jaaxle ak loo am jafe-jafe bul daw fenn yëkkatil say loxo tàllal ko borom bi tabaaraka wa taala ñaan ndax yàlla moo ni ñaan leen ma may leen te ku ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla dana la may la nga ñaan te sax ak ñaan muy ak jaamu yàlla gu mat sëkk yàlla na nu yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yawmal qiyaam defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit